inna allaha naka yàlla ya'murukum mu ngi leen di digal antu addu ngeen joxe al amaanaati kóolite yët ila ahliha jëm ci borom ña nga xam ne ñoo leen ko wóolu woon ngeen jox leen ko yàlla nee na kóolute yëpp dee leen ko delloowaat sa ña leen wóolu woon wax na ko ci beneen aaya dégg nga yaakaar naa surtout Ahzab la ko waxoon inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula yàlla nee na kóolute dama ko jël jox ko asamaan attanu ko ma jox ko suuf attanu ko doomu aadama jëlal ko boppam waxut ma jox ko doomu aadama inna aradna al amanata boobu yàllaa ko def ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha ñoom ñi bañ koo yenu ndax attanuñ ko wa ashfaqna minha ñu diislu ko waaye nag wa xamalaha al insanu gis nga insaan mooy faayil wa xamalaha yenu na ko al insanu doomu aadama waaye innahu kana zaluman jahula xamul lu tax ni ma koy waxee toujours da ngay yore sa junne wóoluwoo sa bopp nga ne junne bii de dama si bëgg a def nangam suba wala weer bi bu deexee laa ko bëgg a defee nangam nga gis ko taxaw fee ne la indi ma day calo indi ma de yow wóoluwoo sa bopp waaye moom mu ngi koy jël moom di si wóoluwaale boppam kon yàlla nee na doomu aadama dafa ñeme engagé loo xam ne moomul ko waaw dañ ko ñeme lool mu ne tax nag li ko waral yëpp mooy mën a tooñ gi rek moo tax bari na koo xam ne tey alalu jàmbur ba muy engagé pour naan indi ma dencal la ko balaa la ko delloo waat tribunal ngeen jëm dégg kon mu ne wa iza hakamtum bu ngeen di atte nag bayna naasi diggante nit ñi an tahkumu ngeen di atte bil adli ci maandu ndax inna allaha nag yàlla ni'ma baax na ya'izukum mu ngi leen di waar bihi sa loola gis nga lu bon ba xamuñ nañ koy tuddee loolu la ñuy wax bi sa waaye lu baax ba baax nga jéggi dayoo moom la ñuy wax ni'ma dégg ni'mal abdu innahu awwab waaw dégg ni'ma baax na ya'izukum mu ngi leen di waar waaw inna allaha nag yàlla kaana nekk na samihan di aji dégg basiran di aji xam moo tax yàlla dañ ko war di sant di ko santaat ndax li tax mooy daf ñu sant ba pare dara pour ñu def ko xamal ñu nan lañ koy war a defee ak buñ ko defut lu ñu si mën a fekk léegi nag su boobaa nag ñun ñuy xool ndax dañuy topp lim ñu wax wala duñ ko topp moo tax bu ëllëgee yawmal qiyaam lay day jeex ndax yàlla diggal na la ne defal ba pare xamal la loolu nuñ koy defee waaye xamal la ne boo ko deful lii moo la ci mën a fekk kon nag ni'ma ku baax la ndax ya'izukum bihi mu ngi leen siy waat inna allaha naka yàlla kaana nekk na te mosul dañ samihan di aji dégg basiran di aji xam yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla atiyu topp leen allaha yàlla wa atiyu topp leen ar rasula yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ulul amri ak ñi nga xam ne ñooy borom mbir ya moom ñoom la yàlla jox mbir yi minkum seen mooy ña leen jiite te jub jiite leen si topp yàlla nag la wax waaye yàlla waxul ne topp leen njiit yëf de topp leen njiit yi nga xam ne dañoo jub dégg nga fa in tanaza'tum bu ngeen di xëccoo fii shay'in ci dara farudduhu delloo leen ko ilallahi si yàlla war rasuli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na su ngeen demee bay xëccoo dara delloo leen ko si téere bi yàlla bi ngeen xool lu si yàlla wax ngeen dellu sax téere dégg nga si ahadisu nabawiyya sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku mel ni Cheikh Tidiane waxoon na ko mu ne saa yu ngeen déggee dara ñu ne man maa ko wax dem leen xool ci alquran su dëppoo ak moom rek jël leen su dëppoowut ak moom sànni leen ko te xam ne man waxuma ko kon nag alquran mooy nattukaay bi inna alqurana huwa almizan in kuntum bu ngeen nekkee tu'minuuna di gëm billahi yàlla wal yawmil axir ak bés bu mujj ba zalika loolu xayrun moo gën wa ahsanu te moo gën a rafet tawilan ak firi alam tara kana gisoo ila alladina si ñi nga xam ne yazumuuna ñi ngi lay di wax ne annahum naka ñoom amanu gëm nañ bi ma unsila si li ñu wàccee ilayka jëm si yow te mooy alquran wa ma unsila ak la ñu wàccee min qablika la la jiitu woon waaye ñoom ba ñu waxee lool yuriduna bëgg nañ an yataxaakamu ñi atte woo ila taaquuti jëm si seytaan xoolal fii tey ay julit da ngay gis julit yoo xam ne nii carrément yore ab sëy tas ko ñoom ñaan ñi tas ko seen biir néeg ba pare ñu ne nag léegi sëy bi tasagul ndax tribunal rek la war a tase waaye su boobaa nag jamono jooja nañ xam ne ñoom buy si lislaam moom bu mu gën a gaale kon nag la ñuy topp ne loola du sharia
comme ñoom ñoo demoon tënk seen bopp foofa danañ dem tekki ji ko de waaye nañ xamaale buum gi moom daggaale na ci sharia ndax ñoom dagg nañ ko sharia nam tëral ne la ñuy daggee buum ak sëy soo ko defee ba buum nga dagg buy ci sharia moom sëy amatu ko léegi nag mu des nag yéen la ngeen demoon tënk ko seen bopp sa tribunal ngeen topp ko yéen a xam ni ngeen koy toppee ba ngeen koy daggee foofa loolu mbiru àdduna la foofa la yem waaye buy sharia bi mooy ba nga waxee soxna si ko fase naa la foofu la buum nga daggee ci sharia kon nag yuriduna an yatahaakamu ila taaxut wa qad umiru digaloon nañ leen an yakfuru ñu weddi bihi sa taaxut wa yuridu bëgg na ashaytaan an yudillahum mu sànk leen dalaalan sànk goo xam ne baidan gu réer la wa iza qila ne waxeef na lahum ñe leen taxaalaw kaay leen ila ma anzalallahu suñ leen waxee kaay leen ñu àtte leen ci li yàlla wàccee wa ila rasuli ak li yonente bi wàccee su boobaa nag am ñoo xam ne dañuy bañ waaw raayta nga gis almunafiqina nafiqi yasudduuna ñi wàññeeku xanka si yow sududan ak wàññeeku yàlla ne waaw fa kayfa isa asabathum nan la ñuy def nag su leen dalee musibatun musiba bima qaddamat la jiital na ko aydihim seen loxo nag summa jaa'u ko ñu soog laa dikkale nag yaxlifuna di waat billahi si yàlla naan in aradna bëgguñu woon illa ihsanan lu dul ak rafetal rek buñ commencement bi moom duñ nangoo dem ci imam waaye bu ñu demee ba sonn nag xamatuñ ñu def ñu soog a nag ne nañ dem si imam waaw ñu ne bëgguñu woon lu dul ak dégg yombal rek in aradna illa ihsanan lu rafetal lañ bëggoon wa tawfiqan ak dëppal mu ne ulaika ñooñu alladina mooy ñi nga xam ne yaalamu xam na allahu yàlla maa fi qulubihim li nekk ci seen xol kon fa aarid dadul anhum si ñoom muy benn waizhum nga waar leen soo paree wa qul lahum nga wax leen fii anfusihim si seen bopp xawlan wax joo xam ne baliqan ju jotal lañ ba ñu xam ne li ñu doon def nii dara baaxut yàlla nee na yenente bu ma yónni dama koo yónni pour ngeen topp ay ndigalam wa ma arsalna mosu ñoo yónni min rasulin si benn ndaw illa li yutaa lu dul ñu topp ko bi isnillahi si ndigalu yàlla walaw annahum su fekkoon ne ñoom izdalamu ba ñu tooñee anfusahum seen bopp jaa'uka ñëw nañ ci yow fastaghfaru ñu jéggalu allaha yàlla su fekkoon ne bu ñu tooñee yàlla dañuy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu ñëw ci borom xam-xam yi jéggalu yàlla ba pare wastaghfara jéggalul lahum ñeleen ar rasulu yonent bi kon ne la wajadu danañu fekk allah yàlla tawwaaban muy nanguwaa kontu rahiman di aji yërëmi nee na su fekkoon ne da ngaa def bàkkaar nga ñëw ci borom xam-xam laaj ko lii ma def lan la ci yàlla wax ba mu waxal la ko su boobaa nag nga dem tuub jéggalu yàlla ñaan sëriñ booba ne ko yow itam dama bëgg nga jéggalul ma yàlla nga jéggalu yàlla kooka jéggalul la yàlla kon su boobaa rek la wajadullaha tawwaban rahiman danañ fekk yàlla nekk koo xam ne ku mën a jéggal ndax dañu wax ne lam ni ñuy jàmbur mënoo saa mooy yàlla kon nag su boobaa bu la jéggalulee yàlla rek yàlla jéggal la yàlla ñu yàlla jéggal mu ne fa wa rabbika gëñ naa ci sa borom ne laa yuminuuna duñu gëm xatta yu xakkimuuka ba tañu atte loola fii ma sajara la xew baynahum ci seen diggante mu ne gis nga ñii duñu ànd ak yow lu dul nga atte loo leen lu neex seen bakkan su fekkee neex na leen ñu topp ci bu leen neexul ñu dem seetiwaat keneen ku leen atte loo ak a bëri léegi gis nga am na ñoo xam ne tey suñu bëggee def lu neexul yàlla ustaas yëpp danañ leen wër laaj leen la xam nga lan la ñuy wër ustaas bu ci gën a yombale bu ci dëppoog seen bànneex rek ñu topp sa kooka léegi nag su boobaa yow moom la ñuy fexe ba wéer la seen bàkkaar booba ndax laaj naa ko ustaas diw mu ne nangam lii baax na kon nag man danaa ko def nga dem def ko te balaa nga wax dem laaj nga ko fukki ustaas ñin la dara baaxut si waaye yow loolu ñorut la da ngay dem seet ka nga xam ne moom nga laaj nga xam ne lam dégg si diinaam ji bëriwut sax mu ñëw waxal la ko rek nga dem topp loola waaw yàlla nee na fekk atte loo leen lu leen neex duñ la topp waaw dégg laa yuminuuna xataa yuhakimuka fi ma sajara baynahum summa laa yajidu topp duñu fekk te sax de soo leen atte loos balaa ñu laa topp
summa laa yajidu day fekk ne duñu fekk fi anfusihim seen bopp xarajan benn tiis mimma qadayta ci li nga àtte su fekkee la nga àtte amul lu leen ci naqadi su boobaa ñu soog laa topp wa yusallimu nag ñi xam ne dañ ciy mucc tasliman ak mucc yàlla ne walaw annaa su fekkoon ne man katab naa dogal naa alayhim si ñoom ne an iqtulu ray leen anfusakum seen bopp aw ixriju wala génnee leen seen bopp min diyaarikum seen kër yi konoon de ma faaluhu duñ ko def kon nag gëm yàlla ga des na ndax ku gëm yàlla bu la yàlla ne rayal sa bopp nga rey sa bopp gis nga saxaaba yi bu yàlla ne woon dem leen xeex yi mu wóor leen ne ñi ñuy xeex ak ñoo leen ëpp doole mën nañu dee dañuy dem même bu ñuy dee waaw kon nag fazarhum fa dégg ma faalu du ko def illa qalilan loolu ñu néew minhum si ñoom walaw annahum su fekkoon ne ñoom nag ñoom yéeféeri faalu def nañ maa yu'asuna lañ leen di waar bihi sa loola konoon de la kaana dana nekk xayran di gën lahum ñeel leen wa asad te mooy gën a tar tasbiitan ak dëggal wa idan konoon de la ataynaahum danañ leen jox min ladunnaa li jógee si ñun danañ leen si jox ajaran fay boo xam ne aziman bu mag muy benn ñaareel ba mooy konoon de wala hadaynaahum danañ leen gindi teg leen ci siraatan yoon woo xam ne mustaqiman wujub kocc la wa man yutii ku topp allaha yàlla war rasula ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ulaika ñooñu maa allazina ñooy ànd ak ñi nga xam ne an'ama allahu alayhim yàlla xéewalal na leen nee na soo bëggee bu ëllëgee yawmal qiyaama bu la yàlla dekkalee nga ànd ak yonente ya ànd ak ñu baax ña nee na da ngay topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxaat na lu mel noonu sa suratu tuur dégg nga nu mu ko waxee wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahina wala kullu nafsin bima kasaba rahina yàlla nee na ñu baax ñi nga xam ne dañoo jaar ci aw yoon seen njaboot gi ñëw toppaat leen sa yoon woowa danaa jël njaboot googa yóbbu leen sa daraja ba seen wayjur nekk te du ma wàññil seen wayjur yee sa daraja jooja dara maanaam tey su ku baax nga topp ci kawam su ëllëgee buñ ko jëlee aljana juñ ko yóbbu yow mën nañ la fa yóbbu te duñ wàññi ci jëfam ji dara waaw sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko benn saxaaba bi ne ba yonent bi waaj a génn àdduna mu commencé di jooy yonent bi ne ko lu xew mu ne ko damaa xam ne léegi nga dem te boo demee dootuma la gis ndax bu ëllëgee yawmal qiyaam yaa ma gën a baax fuuf aljana ja ngay dem man du ma fa mën a dem am naa yaakaar dem aljana waaye ja ngay dem du ma fa mën a dem sallallahu alayhi wa sallam xam nga lu mu ko tontu al mar'u ma man ahabba kenn ku nekk ki nga bëgg rek ngay topp waaye nag Seydi Hadji Malick waxoon na ko wa laysa naf'un ala hubbin bila amal wa tabi'an sunnatal muxtaari taxtani mu ne bëgg gu àndut ak roy du dëgg kon tey ku bëgg yenente bi yàgg yenente bi yéen a bokk fa ngeen jëm waaye soo bëggee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy firndeel mooy nga nangoo roy ci moom ndax walakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa zakara allaha kasira gis nga nee na da ngeen di roy ci yenente bi ñu ne ko kan moo koy def mu ne ku gëm ne yawmal qiyaam dana am liman kaana yarju llaha wal yawmal axir ba pare nag wa zakara allaha kasiran muy tudd yàlla ñu bëri ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy roy ci sallallahu alayhi wa sallam dégg kon mu ngi noonu dégg kon wala naa katabna alayhim kon nag nee na fa ulaayika ñooñu ma alladina ànd nañ ñi nga xam ne an'ama allahu alayhim yàlla xéwalal na leen min annabiyina lii day leeral aaya ba woon sa suratul fatiha mooy bang ne ko sirata alladina an'amta alayhim maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoonu ñi nga xéwalal ñooñe ñooy ñan mooy ñii min alladina an'ama allahu alayhim ñooy ñan min annabiyina ci yenente yi wa siddiqina ak ñu dëggu ñi wa shuhada ak ña dee ci xare wa salihina ak ñu baax ñi mu ne wa hasuna rafet na ulaika ñi rafiqan ak àndandoor yal nañu ci yàlla boole waaw
wasuna ulaika rafiqan mu ne nga ne ko ah loolu nag moom yombul de waaw mu ne waaye yàllaa ko moom moo koy joxe zalika loolu ndax yi am na loo xam ne yàlla bu ko joxee rek dalay wane ne nii nag ngëneelu yàlla la du ñëpp ko mën a am waxoon na lu mel noonu sa suratu Fusilati dafa waxoon ne wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a mu ne lu ñaaw ak lu bon duñ mës a yem idfa na nga jeñ billadi hiya ahsan su la nit defee lu ñaaw seetal la gën a rafet nga defal ko fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa da nga fekk ci nga xam ne seen diggante dafa amoon noono ka annahu waliyun xamimu mu mel ni xarit ba gën a nekk xaritoo gu yàgg waaye xam nga li ma si soxla woon mooy wama yulaqaaha du taseeg loola illa alladina sabaru nee na muñkat yi rek ñoo ko mën a am wama yulaqaaha du taseeg loolu illa zu haqqin azim nee na loolu nag balaa nga koo mën a am da nga am cër bu màgg sa yàlla cër bu màgg boobu laa soxla woon kon dafa am loo xam ne pour nga mën koo am cër sa yàlla rek moo tax nga mën koo am yàlla na yàlla xaasal ma dégg moo tax mu ne ànd ak yenente itam fii kenn du ko mën a am lu dul ngëneelu yàlla la moo tax mu ne zalikal fadlu boobale ngëneel minallahi mu ngi jugee ci yàlla wa kafa doy na billahi ci yàlla aliman muy aji xam dégg waaw yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla xudu jël leen hizrakum seen ak moytu fanfiru foñ leen mooy buur leen ngeen dem subaatin dégg nga ngeen nekk ay kuréel awin furu wala ngeen dem jamihan di def mbooloo pour dem xeex yàlla nee na jug leen ngeen jëm ci yàlla ngeen dem xeexi ak noonu yàlla yi moo xam ay kuréel ngeen def wala ngeen dem nekk mbooloo waaye xam naa ne am na ci yéen ñoo xam ne ay tappalekat la bàyyiwuñ xeex mu ne wa inna minkum am na ci yéen la man koo xam ne layu batti an na dana yéexlu ba des ginnaaw ku mel ni Abdullah ibnu Ubay ibnu Zalul jàngal ngeen ko mooy njiitu naafiq yi mooy ka nga xam ne ba mu génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallam bëggoon koo jullee yàlla ne ko woon déedéet wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan bul ko jullee waaye yemul ci de mu ne wala taqum ala qabrihi bàmmeelam sab bu fa taxaw innahum kafaru billahi wa rasuli dañoo weddi yàlla wa maatuhum fasiqun ñi génn àdduna kon nag loola mooy dégg luñ siy déggee ñun jullit yépp mooy ne ab yéeféer amuñ droit dem sa xabroom di ànd sa bañ koy suulee su fekkee ne dëkkandoor la ak ku dëkkandoor mën nga koo jox mooy bu génnee àdduna te dëkkoon nag yow mooy massahu ga leen di massahu rek fa ngay yem amaa nag dem sa bàmmeel ba loolu dañ koy tere waaw Abdullah ibnu Ubay ibnu Zalul mii bi ñuy dem xare Uhud nga xam ne junne lañu woon moom moo wàññee ko woon ànd ak ñetti téeméer bàyyi juróom-ñaar téeméer yi ñu dem te ay naafiq lañ moom la yàlla di wax ne am na ci naafiq yoo xam ne suñ àndee ak yéen di xeexi laman la yu batti ànd na danañu yéexlu ba ngeen jàll pour ñu fexe wàññee ko gis nga am na feneen fu ñu ko waxaatee woon bañ leen waxee dem leen xeexi ñu toog ne inna buyutana awratun wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara walaw duxilan alayhim min aqtaariha summa su'ilu lfitnata la atawha wa ma tarabbasu biha illa yasira suratul ahzab kon nag yàlla nee na dañ leen wax dem leen xeex ñu ne suñu néeg yi mu amul sécurité suñuy bagage amuñ ñu ko mën a dencee inna buyutana awra yàlla ne wa ma hiya bi awra seen néeg yi am na sécurité dëgër na in yuriduna illa firaran daw rek la ñu bëgg loolu nag fu mbooloo moo dem da nga ko fa fekk ñoo xam ne su naree métti rek ñoom ñu daw bàyyi fa nit ñi waaw nga ne boobu waaw bu méttee rek ñu daw waaw buy métti rek ñu daw way ne minkum mu ne am na ci ñoom laman ñoo xam ne layu batti an na danañu yéexlu waaw danañu yéexlu pour wàññeeku waaw fa iza asabatkum su leen jotee maanaam sa ginnaaw la ñuy des waaye duñ dem ba jeex de maanaam ñibbi ba jeex fa iza asabatkum bu leen jotee musiba ñu commencé kontaan xaala ñi ngay wax naan qad an'ama allahu alayya man de yàlla defal na ma xéwal islam akun ba ma nekkul maawu ànd ak ñoom shahidan di fekkee xeex ba man de su ma demoon ko noonu xam naa ne danaa bokk sa ñoo ñuy rey waaw waaye
wala in asaabakum su leen jotee nag fadlun ngëneel minallaahi mooy gañe ngeen jëlee fa alal yu bëri la yaquluna ñi ngay wax nag ka an lam takun daa mel ni mosu nekk baynahum seen diggante bu baynahum ak ñoom mawaddatan benn cofeel lan la ñuy wax ñu naan yaa laytanii ak a neexoon man kuntu ma nekk maahum ànd ak ñoom konoon de fa abusa ma gañe fawzan ak gañe aziman bu màgg suñ gañee ñu naan ak a neexoon ñu dem waaw suñu demoon rek am na ñoo xam ne seen gëm yàlla dafa oyof même si mbay mi nii da nga ko ciy gis koo xam ne tey bu nawet bi baaxee ren déwén mu ne hé déwén kay ma bàyyi waaw bu déwénee nag bu naqadee mu toogaat ba nawet baaxaat kooku du mos a am dara si mbay moom kay booy dem da ngay dem rek te bu lu la fa fekk rek nga jël loola waaye tey bu mbay mi neexee ren ku la wax déwén day neex yow moo tax yàlla mënoo ko xaar ko da ngay dem rek bu neexee nga jël bu naqadee nga xam ne loolu la yàlla dogal waaw kon nag dégg nga fawzan aziman fal yuqaatil na xeex fi sabilillahi si yoonu yàlla alladina ñi nga xam ne xam la yasruuna dañuy jëndee alxayaata dund adduniyaa gu gaaw a jeex gi bil axirati si alaxira wax naa la fu mu waxee jënd ak jaay ba ànd ak baaga yow moom nga joxe kon ñoom dañoo jënd àdduna joxe alaxira kon dañuy perte wa man yuqaatil ku xeex fi sabilillahi fa yuqtal ñu rey ko aw yaglib wala moom mu not ba gañe fa sawfa nutihi danañ ko jox ajaran fay aziman bu màgg yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa dem xeex yi te yàlla tax ba nga demee ba yegg ñu not la gañe la wala yow yaa gañe yàlla nee na danaa la fay bu si mën a nekk wa ma lakum ñeelu leen wa ma lakum lan moo leen ñeel laa tuqaatiluuna ngeen bañ a xeex fi sabilillahi si yoonu yàlla te bu ngeen di xeex yi am na ñu néew doole ñoo xam ne ñi ngi leen di fitnaal ñoo ñaa tax ngeen di xeex yi mu ne wal mustadaafiina way lottu yi ñi nga xam ne ñoom amuñu doole mina rijaal yi ci góor ñi wan nisaa yi ak jigéen ñi wal wildaani ak xale yi allazina ñi nga xam ne yaquluuna ñi ngay toog naan rabbana yow suñu borom axrijna yal nag ñu génnee min haadihi l qaryati si bi la dëkk ak zaalimi bay aji tooñ ahluha waa dëkk ba yàlla ñu ngi lay ñaan nga génnee ñi si dëkk booba ñoom néew nañ doole mënuñoo xeex ba tax ñuy ñaan yàlla yàlla ne waaw yéen ponkal ñi yàlla may doole lu tee ngeen dem xeexi ñoom ñi ngay ñaan naan wajxal yàlla na nga def lanaa ñeel ñi min la dun ko si yow waliyan ak méngoo wajxal yàlla na nga def lanaa ñeel ñi min la dun ko si yow nasiran ak dimbali alladina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ ñoom de yuqiimuna dañuy yuqaatiluna danañu xeex fi sabilillahi si yoonu yàlla walladina kafaru ñu weddi nag ñoom yuqaatiluna dañuy xeex fi sabili taaquti si yoonu seytaane yàlla nag nee na fa qaatilu na ngeen xeex ak awliya seytaan mbokki seytaane ya ndax inna kayda seytaan naka pexem seytaane kaana nekk na daifan nekk lu lot moo tax léeg-léeg werante yi bëri fi ne pexem seytaane ak pexem jigéen mu ëpp doole pexem seytaane moo ëpp doole pexem jigéen fuuf pexem seytaane moo ëpp doole ndax li tax nag nit ñi di ko comparer dafa am loo xam ne duñ ko comparer mooy waxu suñu borom subhanahu wa taala ak waxu nit xam nga pexem seytaane lu néew la ci kanam yàlla waaye lu rëy la ci pexem doomu aadama ci kanam doomu aadama ndax li tax loolu mooy seytaane bi mu pexelee maam aadama ak xawaa yëpp pour génne leen aljana dafa leen faa génne bu ñu xoolee li ñuy wax inna kayda kunna azimun loolu nit a ko waxoon te nit buy wax xalaatu boppam lay waxee falam buur bi moo waxoon ne yàlla dane falamma raa xamisahu qudda min duburin mooy buur ba mu gisee yére ba xottee ko xaala mu ne moom buur ba innahu naka lii min kaydi kunna seen pexe la yéen jigéen inna kayda kunna seen pexe azimun lu màgg la buur bee wax loolu xalaatam la wax waaye fii yàlla moo ne pexem seytaane lu néew la d'accord nañ pexem seytaane lu néew la ndax lan dafa wax ne su ngeen àndeek yàlla dem xeex yi seytaane ngeen di xeexaat kon nag pexem seytaane lu néew la parce que yàlla dafee ànd waaye fee nag pexem tey boo xoolee jigéen buy pexe ci kaw pexem seytaane lay dëgg pour mën a pexe kon nag ñaar yi nekkuñ li ñu comparé parce que bokkuñ ko wax alquran du lépp lu ci nekk rek
waxu yàlla la déedéet yàlla suy wax wax jum waxu day wax ne diw nee na fii nag buur bi moo ne inna kayda kunna azimun léeg-léeg nag nit ñi werante sa ba sonn waaye dañuy leeral rek kenn ku nekk nag nga xool looy dégg waaye ñu delluwaat ginnaaw nga xam ne lii yàllaa ko wax waaye lee buur bee ko wax moom dégg yàlla nee na alladina amanu ñi gëm yàlla nga ne mu ne yuqaatiluna dañuy xeex fii sabilillahi si yoonu yàlla kon ñooñu yàlla day ànd ak moom in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum waaye walladina kafaru ñu weddi yàlla yuqaatiluna dañuy xeex fii sabili taaxut si yoonu seytaane kon yàlla nee na yéen waa yàlla yéen ñi ànd ak yàlla fa qaatilu xeex leen ak awliya seytaane ñi ànd ak seytaane ndax inna kayda seytaane pexem seytaane kaana nekk na daifan di lu lottu ci kanam yàlla waaye nekkul lu lottu ci kanam nit ak nit de déedéet waaw mu ne alam tara kanaa gisoo ila alladina jëm ci ñi nga xam ne qiila waxeet na lahum ñee leen ne ku fuuf fekk leen aydiyakum seen loxo waa qiimu ngeen taxawal asalaatu julli wa aatu ngeen joxe azakata asaka falamma kutiba ba nga xamee ne dogal nañ alayhi si ñoom alqitaalu xeex isa sa noona rek fariqun dégg nga kuréel minhum si ñoom yaxsaw na ñi ngay ragal annaasa nit ñi ka xasiyatillaahi comme nañ waroon a ragalee yàlla aw ashadda wala mu gën a tar xasiyatan ak ragal pexem jigéen nag rëy na lool sax waaw waaye pexem mi ci saytaane la koy teg ndax dafa am benn nettali bu ñuy nettali ne dafa am benn waay boo xam ne dafa waxoon ne day dem jàngi ji jigéen mu dem jàngi ji pexem jigéen ña lu mu jàng rek bind lu mu jàng ci pexem jigéen rek bind jàng ko ay at ba mu ñibbisee nag ñëw sa dëkk ba fekk jigéen ñaa ngay root sa teen ba mu wax benn jigéen ne ko léegi de moom mënatu leen maa nax de seeni fexe laa jàngi woon mu ngi nii bind naa ko fii yëpp ndaw si ne ko ma xool mu jox ko rek mu jël kay ba sànni sa teen ba mu ne kanaa bii moom ba ngay jàng jàngaale woo ko woon waaw ba ngay jàng bii jàngaale woo ko woon lam bindoon yëpp jël na ko sànni ko sa teen ba mu ne ko kanaa bii moom ba ngay jàng jàngaale woon ko waaye loolu yëpp ànd ak loolu yëpp ci seytaane da koy teg waaw ndax seytaane moom la yàlla tuddee al xannaas mooy ki nga xam ne nee na day dugg ci xol di ko okk di ko jax-jaxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaane ni muy dawee ci yéen comme deret ni muy dawee ci mbir yaram nee na seytaane noonu lay dawee ci nit ñi majra dam te ku ne xam ne deret amul fu mu dul dem ci jëmmi doomu aadama bi waaw moo tax borom lax dari ba ngay jàng sa waxoon na la ko ne wala tatruki seytaan yal'abu bi qalbika bul ko bàyyi muy foxee sa xol c'est parce que seytaane dafa jege xol loolu moo tax ñëpp seytaane moo leen di jax-jaxal dégg waxaalu ñu ngay wax naan rabbana yow suñu borom lima katabta lu tax nga dogal alayna si ñun alqitaala xeex lawlaa axartana lu teewoon nga yéexee ñi ila ajilin ba dele xaribin bu jege kul waxal ne waaw yéen buñ leen waxee dem leen xeexi ngeen di toog ñu xaar ñu muñal leen lu tax mbiru àdduna rek la waaye kanaa xamu leen ne mataaxu dunya bagage àdduna rek moo leen teree xeex kanaa xamu ne qalilun lu tuuti la wal axiratu alaxira xayrun moo gën li man ittaqa ci ko ragal yàlla wala tuzlamuna dépp leen tooñ fatilan dégg nga lu toll ni mbubbu dégg nga xollitu li nga xam ne mooy tàndarma ba sa kaw ayna ma takunu fu ngeen mën a nekk yudrikum dana leen jot almawtu dee walaw kuntum donte nekk ngeen fii burujin ci ay tata mooy néeg yu dëgër la doon nekk yoo xam ne dañ ko daan def di ci làqatookaay musayyada bu yëkkatiku du tere da ngeen dee wa in tusibum su leen jotee xasanatun aw yiw yaqulu ñu ngay wax haasihi lii min hindillahi mu ngi jugee ci yàlla wa in tusibum bu leen jotee sayyi'atun lu ñaaw nag yaqulu ñi ngay wax naan haasihi lii min hindika di ko jiiñ yonent bi naan ko bu taxutoon ak yow lii duñu dal ndax yaa ñu indi fii qul waxal ne kullun ku mu si lu baax leeg lu rafet yépp min hindillahi mu ngi jógee si yàlla fa maa li haulaai l qawmi ñeelut nit ñi lu leen ñeel ñoom ba nga xam ne laa yakaaduuna du ñuy jege yafqahuna di dégg hadisan wax ju leer mu ne maa asaabaka lépp lu la jot min hasanatin si yiw fa min allahi mu ngi jugee ci yàlla wa ma asaabaka lu la jot min sayyi'atin si lu ñaaw fa min nafsika mu ngi jugee ci sa bopp waaw
mu ne wa arsalnaaka yónni nañ la li naa ci ñeel nit ñi rasulan ngay ndaw wa kafa doy na billahi ci yàlla shahidan muy aji seede man yutin ku topp ar rasula yonent bi faqad ataa topp na allah yàlla wa man tawalla ku dëddu nag ah yow sallallahu alayhi wa sallam fa ma arsalnaaka yónni huma la alayhim si ñoom xafiisan nga di leen garde wa man tawalla ku dëddu fa ma arsalnaaka alayhim xafiisan wa yaquluna ñi ngay wax naan taaxatun ak topp fa iza barasu bu ñu génnee min xendika jógee si yow bayyata fanaanoo taifatun kuréel minhum si ñoom gayra allazi lu bokk te li nga xam ne taqul yaa ngi koy wax soo waxee ba pare nag bu ñu demee tëralaat yeneen plan wallahu yàlla yaktubu dana bind maa yubayituna la ñuy fanaanoo di ko def ci ay pexe fa aarid dëddul xanuhum si ñoom wa tawakkal nga wéeru xalallaahi si yàlla wa kafa doy na billahi si yàlla wakiilan ak wéerukaay yàlla nee na afala yatadabbaruuna kanaa du ñu settantal alqur'ana kanaa yéen du ngeen settantal alqur'an walaw kaana bu nekkoon moom alqur'an min indi gayrillahi jógee ci keneen ku dut yàlla konoon de la wajadu danañu fekk fiihi si moom ixtilaafan wutee kasiiran yu bëri xoolal tey charte réew mii nga xam ne dañ koo bind buur bu ñëw changé c'est parce que si nit la jógee waaye xoolal alquran bi keroog bi ko yàlla bindee ba tey dara changé wut ci ni mel kon nag doo ci fekk benn wutee waxi nit boo ko gisee da ngay dem ba ci kanam nga gis si muy feeñal boppam waaye buy yàlla nag du feeñal boppam mukk kon nag muy noonu fii ixtilaafan kasira walaw ay wute yu bari jeex na kon mu ngi noonu kon nag afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayrillah la wajadu fihi ixtilaafan kasira wa ida jaawum su leen dikkee amrun mbir min al amni si kóolute awil xawfi wala ragal azaau ñu gaaw siiwal ko bihi sa loola yàlla nee na su dara ñëwee rek ñu gaaw siiwal ko te du noonu daf ñuy jàngal organisation média yi nu mu war a demee mu ne ñoom xibaar bu ñëw rek ñu gaaw jël jàllale mu ne su fekkoon ne bu ñëw nag dañ koy jël seet borom xam-xam yi ñu jox leen ko ñu déglu ko ba pare soog koo teg konoon su boobaa nag képp ku koy dégg dana xam la muy déglu te boobaa fitna du am waaw ñu waxee leen ko noonu waaw moo tax mu ne wa jaawum bu leen dikkale amrun mbir minal amni ci kóolute awil xaw bi azaau bihi ñu gaaw siiwal ko al isaatu mooy rajo foofu la jógee yàlla ne waraw ruddoowu suñ ko dellooxoon ila rasuli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ila ulil amri ak borom mbir ya méngoo seen mbir minhum si ñoom konoon de suñ ko jàllalee la alimahu dana ko xam allazina ñi nga xam ne yastambituunahu ñoo koy segg konoon ña koy segg danañ xam lan la ñuy segg minhum sa ñoom mu ne walaw la fadlullahi bu taxutoona la ngëneel yàlla alaykum si yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem konoon de la tabaxtum da ngeen topp ak seytaane bu taxutoon ak yërmande yàlla konoon nee na dana topp seytaane illa qalilan lu ñu tuuti si yéen kon nag fa qaatil na nga xeex ak yow Muhammad fi sabilillahi si yoonu yàlla laa tukallafu déefut la topp illa nafsaka lu du sa bopp moo tax gis nga njiit dafa métti yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ne ko demal nga xeex yi xeex bi nag yow kenn laa ko sas ñi si des nag da nga leen di ñaax rek ku bëgg a dem ku ba demut tam yow terewut nga dem xeex yi moo tax ab yërënte bu xasee sol yëre xeex rek waaw gis nga leen ko wax fa qaatil xeexal fi sabilillahi si yoonu yàlla laa tukallafu déefut la topp pour xeexi illa nafsaka lu dul sa bopp rek wa xarrim na nga ñaax nag almuminin ñi gëm yàlla xataa mën na nekk allahu yàlla an yakuffa mu fekk ba'sa allazina ay ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wallahu yàlla ashaddu moo gën a tar ba'san ci mbugal dégg nga wa ci aw ay wa ashaddu moo gën a tar tankiran ak mbugal yàlla nee na képp ku def benn intervention si lu bon bu ëllëgee yawmal xiyaam bu ñuy mbugal kooka dang si am su fekkee itam si lu baax nga ko def buy tiyaaba bu ëllëgee danañ la ci fay man yashfa ku ramm shafaatan ak ramm xasanatan bu yiw mooy nga waxtaan ak diw ne ko diw laa bëggoon nga def nangam te muy lu baax nee na yekkun dana nekk lahu ñel ko nasibun cër min haasa loola waaye wa man yashfa képp ku ramm shafaatan ramm goo xam ne sayyi'atan bu ñaaw la nga def benn intervention si lu bon te xam nga ne lii baaxut
yakun dana nekk lahu ñel ko kiflun ab cër bu rëy sa loola min ha sa loola wa kaana nekk na allahu yàlla muqiitan nekk kuy jëkku ala kulli shay'in si lépp loo mën a gis yàlla ne wa isa xuyitum buñ leen nayoo bi tahiyatin si nayu bu la kenn ne assalaamu aleykum fa xayyu na ngeen ko delloo nayoo bi ahsana minha sanam gën a rafetee aw rudduha wala ngeen delloo waat ko lam la wax su nit ki ne la assalaamu aleykum ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu wala mun la assalaamu aleykum nga delloo ne ko assalaamu aleykum wa aleykum assalaam inna allaha nak yàlla kaana nekk na hasiban di aji regle ala kulli shay'in si lépp loo mën a gis sadaqallahu al-azim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin